mbokku amateur yi kii di la woo saa wu la woowee yóbbu la foo xamante ni nii da ngay gis sa cosaan Gaston Production mbokk yi le 4 février fan lañ jëm arène nationale lan moo fi xew ñaabu ndaw mooy daje kan Zarko ki fi ñëpp baax bu ñaabu ndaw ni mën naa ci dara mbokk yi le 4 février arène nationale Gaston Production Makk Mbengue ñëw taxaw ànd ak Abdoulaye waaye yemul foofu de xanaa yaa ngi fàttaliku 2006 Calaf dellusiwaat na max la Calaf bi ñan la jàppal ma caatu yoof mooy bëri ak kan Njaay Tiin Bawol war a feeñ mbokk yi làmba ngi noonu waaye bul fàtte ni caatu yoof kat ci victoire la jóge waaye Doudou Sané ak kan Njaga Doole lamb jooju lambi doole la hëpp xel yaay daan booy jaxaaw ak gargëdd dafa wàcc bëri xale yi tolloog ñoom maaseek ñoom boo yaraa kan lay bëri ñu ne Gàmmu Gueye mbokk yi le 4 février arène nationale mbokk yi le 4 février mi ngi noonu nag mbokk yi sponsor yaa ngi nii xam ngeen ni bis bi bisu lamb rek la bis bi bisu culture la le 4 février bu ko kenn fàtte mbokk yi kaay lañu daw gaaw fan lan jëm arène nationale la ilaha illallah attention ñaabu ndaw dem na jëm ñaar fu ñuy mujj ñaabu ndaw la ilaha illallah ñaabu ndaw xale baa ngi attention Diène Kairé Zarko daje nañu ñoom ñaar la ilaha illallah Zarko na ko daan na ko jëli bi leer na ok ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar kii ñu jàkkaarloo nag yaakaar naa ne xam ngeen ko muy Pape Mbaye numéro 2 Pape Mbaye numéro 2 nag xam ngeen ko si làmb mu bokkoon ci tournoi wu Fallou Ndiaye muy TFP bi mu génnoon nag ak 6 points demoon final moom ak dem te yàlla sa Ramadan ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana te yeexuñu boobu ba tey nag bi mu voyagé après corona bi fa la ko fekk boobu ba tey nag ñibbisiwul ci réew mi tey nag ñu ñëw fii aéroport teertu la fi yow ak say mbokk ak waa Géejawaay yëpp Mbaye dañ lay nuyu rek bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. waaw mais asalaamaaleykum waa adduna asalaamaaleykum waa Sénégal mu doon tam maa ngi lay siyaar di la bëggee bu baax a baax di bëggee sama gars yi di bëggee Baye Fall ñu fekk fii ñu liggéey si aéroport fii waaye di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw. Mbaye si loo ne. waaye sant bu baax a baax. yow boo ñu xoolee war nga xam si lañu nekk. alkaati du bàyyi dóor. mais est-ce que Mbaye boo woon ak léegi benn la. waaw loolu lekk lu ñuy wax. waaw loolu lu ñuy jëf la. incha allah. ndaka fële. waaw di sant waa école de moo xam nag bu baax a baax a baax. premier di sant waa école de moo xam di sant sama famille di sant sama yaay sama mag sama staff waa école de moo xam yëpp suñu limee dañuy juum di sant suñuy kilifa di sant suñuy supporter dañu am lu ñu yoral Géejawaay am lu ñu tàmmal waa Géejawaay waaw yaakaar naa top 5 gëj naa dugg Géejawaay mbër daan mbër yow top 5 bu gëj naa dugg Géejawaay te yaakaar naa 8 combats wala 7 combats ba ñax ba booy da ngay dégg benn kaddu ñu koy wax waaw Bécaye Mbaye tudd ma ko ni nga tuddee Pambaay waaw loolu gëj ñu ko dégg si làmb waaw làmb dañ koy jox akam waaw nekkul ñëw làmb coow sa wala ñëw rek xeex sa non non dañ koy jox luñ moom def discipline def yar bëri si fulla bëri si fayda ak jom loolu nit ñi xamee loolu nit ñi nawee ba tey suñ amoon envie bàyyi làmb sax duñ bàyyi làmb ndax doomu aadama yi waaw yow dégg nga lu nekk nit war na la fu nekk Pambaay dafay weere Pambaay nangam dañuy dox si Europe bi France ak Italie fu ñu jaar nit ñi ne yow fii du sa place ma leen fii sama place ndax tey su ma ñëwee fii làmb moo ma ko may tey su ma demee ba nit ñi xam wala may ñaan visa ñu ma koy may rek yaakaar naa dem naa si aéroport bi dem si aéroport bële waaw kon tukki jaaxaluma te lépp làmb ma ko may nag waaw may santaat làmb bu baax di gën a war làmb ñun buñ ko doon sukkal di ko raamal dama koy sukkal dama koy raamal dama ko mun loolu te nekkul ay caaxaan nag barke Seydina Ahmed tarbi yu ko bu baax fekk ñoom Balla Gaye fu ñuy bëre ñoom Modou Lo fu ñuy bëre ndaanaan yëpp di bëre ñuy toog di leen siraan waaw dem bay dugg yàlla suturaal ñu dugg si làmb nag mosuñu bëri poids si làmb ñëw dugg fi tournoi bi njëkk a bëri fi Balla Gaye ak ñoom Modou Lo di nekk champion fa la ñëw final fa ñetti tournoi ñetti yoon ñëpp ñu final fa waaw final fa ak ay champion yu mag kon làmb nekkul loo xam ne lu ñuy taxaw di wax ñi kese la non non dañoo jëf gars yi gis waaw am na gàllankoor am si diggante bi bëri nañ nekkul gàllankoor mën naa sa du gàllankoor ndax dañoo bëri si nekk si dem si Calaf ak Ramadan yàlla na ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana maa ngi koy jaal waa Sénégal yëpp di ko yàlla famem xam naa sax nañ fa dem incha allah bu neexee yàlla suñu borom waaw yàlla def moom mu dem États-Unis yàlla def man ma dem Espagne ñun ba ñuy tëb dem Espagne demuñu man dama yàgg a taxaw di wax man Europe su ma fa dem du ma fa dem pour liggéey dama fay dem pour noppal wala entraînement yàlla suturaal ñu depuis mun naa ne à part Balla Gaye numéro 2 mbëri moom njëkkatu ko géej yaakaar naa bëriwul dinañ di préparer combat yi ñëwaat Sénégal waaw kon ñun mun si li sama gis bu gàtt daal doomu aadama ñun ay doomu aadama dara jomb doomu aadama lépp luy neex si neex si doomu aadama la yam te lu neex lu mu neex tey day jeex lu naqari tamit lu mu naqari day jeex nekk nañ suñ situation si làmb foo xam ne nii fu doy waar boo xam ne tey su fekkoon tey ñu ngi si Sénégal bi bëri ba léegi tey yàlla moo xam kon tey heure bi tey kon waaw si mbëri mag yi ñuy may chance kon tey waaj kon ñu ngi foofu li fi xew bëri na ok am na solo yow ñaata temps nga fa def ñaata at nga fa def ay man ay 3 ans yi 4 ans yi matul de waaw 4 ans yi manqué na quoi corona fan la fekk damaa dem nii tuuti rek corona bi ñëw waaw ñun demuñu woon nag pour dem pour toog foofu
dañoo may visa bu gudd visa bi toog nañ ko fi lu yàgg demuñu ndax may nañu visa ba tax ñu toog fi demuñu ñu dem foofu tuuti egg si corona bi ñëw fekk ñu ngi suñu visa xaajul bay jeex kenn xalaatul woon ba xam corona bi dina dem ba toog 2 ans wala ñu tëj aéroport yi ñu dem ba di tëj affaire di tëj lépp ñu dem si avocat dellu lépp waaw ne ko ñun dañoo may visa ñëw fi mais ñëwuñu fi woon pour toog mais affaire tëj na mënuñoo dellu suñu visa nag jeexagul mais xëy léegi mu jeex ñu bind rek bàyyi noonu mais mu jeex ñun ay doomu aadama ay julli kese lañ buñ fekkoon fii xamuñu la moo ñu dal ñu sant ko yàlla tamit bu baax a baax a baax waaw ñu toog xaar mu def 2 ans corona bi mu dem ñu amay kilifa amay staff ñu toog waxtaan ñu ne kon que Espagne soo fa defee 3 ans soo amee contrat da nga am kayit def nga fi 2 ans Espagne te soo xoolee instant corona baa ngi doog a jëmee jeexul carrément benn mbër bëriwul soo xoolee gars yi bëriwuñu daanaka bi si 3 ans da nga koy 3 ans gars yi kenn bëriwul voilà ñu dégg suñuy waxu ndigal jëfee ko quoi lu ñu wax kon nañ toog benn 1 an moo ñu xaat 1 an yor suñu kayit nga xam ne duñ nekk di ñaan visa fenn ñu amuñu problème boobu tey bu ñu ñëwoon sans kayit sax fu ñu ñaan visa dañuy may ndax dëkk yi gën a jafe visa ñooñu may visa. kon instant yi daal si ñëw bu légal nga ñëw. voilà si ñëw bu légal lañ ñëw waaw ñëw bu légal ak ñëw boo xamante ne nekkul cadre ñu yàqamti ak ñëw boo xam ne mooy dañoo sas am lu boor suñu ginnaaw ndax ñun bañ ñëwee Espagne fay fekk nañ fa ñu fi def ay 10 ans 15 ans ñu ngi xaar ba léegi yàlla suñu borom sotal leen kayit mais ñun dañoo am pas-pas bi xam ne doomu aadama ñu ñuy xaar nitu làmb yi fu nekk dañ di ñu woo buñ defee live nit ñi diñ fu ñuy génn si mbedd yi gars yi jëgal xaar diñ may fuñ jaar fi France Italie fuñ jaar gars yi génn ñu xam ne ñun fii duñu suñu place ñu def ay jéego nag pour def tout ba fexe ba am kayit pour ñëw bu légal pour ñëw pour gis suñu famille saavante ak am di jàmm yi xam nga ko toog lu yàgg sa yaay feebar lu yàgg xam nga gisoo ko say famille say am di jàmm amay magi jigéen ñu bëgg laa gis xam nga mun ñu laa gis sama yaay heure moo ko wootee benn carte left kañ ngay ñëw boobu amu kayit mënu maa ñëw ma ne ko yaay li ma fi dugal génn mu fi de dugg yomb na mais génn moo jafe muy ñaan di ñaan tey xam nga ba yàlla suñu borom def jàmm. ok diggante bi Mbaye lu bëri xew na fi nag am na espoir yu bëree bëri yu fi génn donte nag ci 2 ans et 3 ans yi lu ne xew na fi parce que kenn ku ne xam na ne bi ngay dem boobu ñaabu ndaw fëllul ci làmb bi ngay dem boobu caatu Daouda Fall fëllul ci làmb bi ngay dem boobu Jackson xaw na fëll mais des na mais pour l'instant nii mënoo tudd géejawaay espoir yi te tuddoo ñooñu Mbaye place am ci làmb dafa ñëw pour récupérer waat ko wala bu fekkee ne ñëw na pour loolu tamit potentiel adversaire yi ñan la. waaw dañoo kontaan si loolu nag dafa neex sa doomu dëkk sa doomu réew mais ku nekk écurie Guédiawaye ki nekk écurie moo faram ki nekk écurie Pikine si am nga nekk si benn mbir gis say nawle di def ay jéego dañ see kontaan si loolu ñoo toog gis ay mbër ay Pikine Parcelles Grand Yoff fépp ay mbër yu jug xam nga ñu kontaan si loolu di ñaan muy yokk dafa war a am ay champion yu génn dafa am ay milliardaires yu war a génn fii dégg naa li mu àndal lépp luy neex pour ñun doomu aadama yi la luy neex kon dafa am ay fu nekk champion dafa war a génn kon li nga wax ñaabu ndaw ñu tudd caat Daouda Fall booy dama leen tàggat di bëre ñoom di dem seen école di leen fekk daan fa fos kaa leen bëre di bëre ñoom ba ñuy génn xam ne ñii buñ góorgóor dañuy nekk champion waaw di ñaanal nag yàlla na ko yàlla may ndam si combat moog Zarko waaw Jackson am na combat de waaw lamb la mënul weesu lamb ji si moom la war a neex ak lu mu munti am si moom la lamb ji war a neex moom bu dem lamb ji dafa war a demee lamb ji ak kontaan ndax lu tax loolu Zarko bu muy bëri ñaabu na man sax xalaatuma bëri ba ñaabu na di bëri kon bu demee tey ba ñaar di bëri ak moom tey ba ñaan kopp doole kon ñaar sant yàlla la lu munti am si lamb jooju bu njëkk jooju lamb ji amatul sax ñaabu ndaw am na ndam waaw am na ak lu munti am na ndam te yàlla na ko yàlla may ndam nag jël bu lañ koy ñaanal Jackson tamit mi nga wax tamit mu nekk suñu xarit nekk suñu waay ñu am fierté dañuy déggante ak moom combat yu mu bëri dañuy déggante mu nekk gentleman ku nit ku baax dama leen teewuñ kon di ànd nii quoi dafa nekk si coin ñu nekk suñu coin mais ñun ñëpp ñu ñoo far man ku nekk Pikine ku nekk Parcelles moo si yemale am na benn jamono maa ngi si waxtaan ak Papa Sow ma ne ko Papa Sow man maa kontaan si waa équipe li ngeen waa gars li ngeen def mu ne ma la ma tax loolu ma ne ko damaa bëgg di gis lu baax chaque jour ma ne ko li Modou Lo def nii woo boo yëpp ñu dajaloon naa dafa nekk loo xamante ni nii bu daqul nee mu kenn du leen daan mais du gaaw dama kaa bëgg Guédiawaye bëgg ko Pikine bëgg ko Parcelles pour laa mu neex loolu dafa war a am Pikine niñ tasee nii am ay problème nii damaa bëgg Pikine dafa melaat noonu gars yi bu ñëwaat xaacandoo dóorndoo Parcelles def ko Pikine def ko Ganaay def ko lamb ji day neex day ñëw neex ok am na solo léegi yow say adversaire Parcelles am nga fa adversaire man fépp la am adversaire Parcelles fépp la am adversaire li moon fépp la am adversaire daam seena nga fa ak Albouri wàcc na fii léegi sax waaw man fépp la am adversaire laa la wax déggal mu la wax man maa lim ñooñu nag Mbaye xanaa da ngaa ragal kañ nga ragal ñooñu di ay champion Albouri si ginnaaw diggante ba ma demee Sénégal mu def ay jéego nekk daanaan nekk champion ñu koy ñaan yàlla defal ko jàmm loo ci wax champion la ñu koy ñaan koy wutal adversaire déggal mu la wax yow xam nga ma moo danta musuma jël yow mas ngaa undu de xaw ma nag léegi nag tey la waala gën a aay moo danta tey waala gën a aay bu leen di incha allah boo ñuy entraînement fekk ma jënd sama ngéem bu di def entraînement kon heure bi ma doon demee entraînement di ñëw est-ce que mën nga te nga contact samp 17h ba 19h yàlla na yàlla defal jàmm mu doon bu Sénégal fi avant mooy tukki bu ñu doon jël ku dàq contact ku gën a bëgg contact si àdduna maa jël paie xam naa yoon bi waa léegi xam naa yoon bi
léegi Dame Sène. champion la gis naa ko bu def ay jéego ndaanaan nekk ndaanaan mën a bëre. waaw man ragalu ma dara man si digg ñànk lu gën a saf dama ne bu ma ñëwee Sénégal damay xool lu gën a saf lu ñëpp bàyyi am na booy am combat yoo xam ne ñaan dañu leen tàggat ay champion lañ ñooñu laa wax su ma ñëwee ma si duma par dama leen di jàpp da leen duma par kenn barke Seydina si dëkk bi ban secteur dama ne booy ñuy tàgg naan dañoo nekk ay ndaanaan nekk ay champion nekk dañoo garaaw man ba ma ñëwee am na ay promoteur yi waxtaan nañu man su ma ñëwee ñooñu dama leen duma par kenn maa leen gën a ës maa leen gën a wow biir géew bandi laa si biir géew yow xam nga loolu mu ranta bandi nga woon ci biir géew man kay bala ma laa gëmaat faaw nga kii déggal bu lax ñun fu ñu jëm suñ bu jëm si bandi si biir géew bandi si xel fu ñu jëm nañu koy yóbbaale si xel mu seet la ok Bulldozer tamit génn na fël na champion la xam naa ko bu baax waaw champion moom xam naa bu baax champion la waaw champion la Wës jàmbaar tamit fël na ci diggante bi champion la kooku sama boy la champion la ok Mbaye ma bàyyi la nga tàggoo ak boo amoon message booy lancé Guédiawaye tamit lan lay doon waaw li may lancé Guédiawaye kon ne ko gars yi defee rek li ma la wax rek waa parce que kon ne gars yi defee rek na ñëpp def noonu du Guédiawaye kese damaa bëgg ñëpp def noonu làmb ji gën a neex mu gën a saf yaa may dégg loolu laa bëgg dem na fi INSEP ci diggante bi waaw moom dafa yàlla dafa bàyyi ba may ñëw muy jiwala man dem quoi te dafa waroon xaar mooy loolu te sante wuñ fi waaw mais nag kon li ma wax rek waaw di ñaaxaar waa Guédiawaye bu baax rek na gars yi àndal nekk benn booloo nekk benn lekk di ñaanal école de moo faram tamit yàlla dafa jàmm dafay champion guy gi am na combat mook Ada Fass waaw mook Ada Fass li ma waxoon laay wax dafa ñëw liggéey na ñëw liggéey jot na man du ma raayal ay nit day ñëw liggéey xam nga sànni naa ko talaak si biir mu wax beneen message du ma ko toon message damay dem ba këram message bi wax ko muy dégg ñëpp toog sama waa kër ma wax ko li ma koy muy dégg dafa war a liggéey dafa am si làmbu cër guy gi dafa am si làmbu cër guy gi heure bi Ama Baldé fu mu bëreel aal ko dafa war a jox aal ko boo ñaa bu bëri Modou Lo pare dafa war a aal jox ko guy gi billaahi heure bi waroon na fekk guy gi ak Modou Lo taxaw ni may waxee nii yaa ma dégg mais xam naa guy gi champion la jàmbaar la dafa teel del guy gi war na am lu ëpp dafa teel dama la wax dëgg dafa teel del guy gi war na am lu ëpp lii guy gi war na am Guédiawaye ay kër ay Almadies Nord Foire xale bu ndaw la guy gi jomam moo ko indi si làmb fii dama ne guy gi bokkul si li ñuy wax si mbëri bokkul si mbëri jomam moo ko fi indi kon na dellu fi mu nekkoon dafa dellu mais man d'accord ma loolu Ada Fass muy jël du morom dafa dañu wax dëgg ñun bu ñu nekkoon Sénégal di bëri Ada Fass yow xam nga ne bu ñu nekkoon Sénégal di bëri Ada Fass ñaata combat Ada Fass bëri nañ combat guy gi warul bëri moom mais bu bëri ma la guy gi moo am heure bu mu def na toog dafa toogaayam guy gi warul xaar nit na ko dafa entraînement moom moo rey boppam Sakho Dior moo fi nekkoon mu dem moom moo fi nekk bu ñuy entraînement moo fi nekk bu ñuy entraînement moom moo fi nekk moom mais dafa war a ñëw waaw di ñaanal ñoom Mbaye Tine gis nañ action Mbaye Tine am na combat bëri na fi daano ñu ngi koy ñaanal xam nga moom tamit nañ ñëw waaw nañ ñëw xale bu ndaw la am cër si làmb bëri champion yëpp ama seen junior ñoom njambaan safara gaa yëpp école de morpham yëpp Cheikh Super jamono ñëpp mais premier mooy staff école de morpham laay sant bu baax di leen gërëm waaw bàyyuñ benn yoon staff bi ñëpp nag su ma limee damay juum bàyyuñ benn yoon pas de président mention spéciale Père Djil tamit mention spéciale Bada tamit ñu ngi koy ñaan yàlla may ko combat man lu mu mën def pour Bada am combat wala safara ñoom ñaar ñooñu Fadam Junior damay dem bëkkante jéeg moom li ma soxla dama koy dem jël si moom léegi si booy léegi incha allah bu neex yàlla su borom li ma la waxoon laa waxoon damaa demoon damaa ñëwaat yow xam nga ni Pambaay bi demoon ak Pambaay bi ñëwoon xam nga nekkul benn demuñu pour caaxaan bu ñu ñëw dañuy dem pour caaxaan dañoo dem foo xam ne gis ñu fa kenn gis ñu fa papa gis ñu fa yaay mais dañoo dem toog xool yéen ban yéen a gën a garaaw yéen boo xam ne yaay toog yéen sa bopp ñu dañoo toog yéen suñu bopp ñun ñu waruñu caaxaan tubaab bi xam nga lu ñuy wax dañ ñaan yow xanaa yow salle bi nga dëkk dama leen dañ ma leen ma ne man salle bi laa dëkk man amu fu ma salle géej laay dem entraînement damaa demoon pour ñëw am naa staff nag ku bëgg sama combat na nga jaar sama staff sama maga ñoom Pape président fi mais xam naa combat du yàqu si man te lu mu gën a saf combat bu gën a saf waxuma doon bu ma la nooy de bëgg naa gars yi joxandoo ma ñaari combat wala ñetti combat ma téye ñu may entraînement fa may entraînement enema ñu may entraînement boxe dañu soo amee combat ñun ñëpp tubaab yi su may liggéey ñoom ñëpp dañuy dagg seen billet ñëw fii te li ma la waxoon laa la wax gars yi nga taxaw pour jënd billet yi ñu may àndal entraînement ñu promoteur bu tëgg sa combat gars yi taxaw nañ loolu soxla si billet ñu jënd ko ñu teg ko si kaw taal bi yow tamit di la sant di la gërëm sa oyof waaw maa lay sant bu baax nit ku baax nga billaahi wallaahi barke Seydina Ahmed nit ku baax di sant sama gars yi ma àndal ñëpp Xaadim Fall sama waa koñ ñoom yor Aliou Gueye ñëpp waaw di ñaanal sama ñetti booy sa laax nii samay seex samay booy mooy Jogo Alpha ak Abdoulaat waaw dañ leen téye si kaso bi xam nga li ñu wax lu mënul ñàkk fa am waaw maa leen ñaan yàlla dafa leen jàmm ak képp ku nekk si kaso bi ku ma xam ku ma xamul yëpp yàlla dafa leen jàmm ñu tëdd si lal hôpital yàlla na yàlla yëkkati leen ñu yàlla jël yàlla na yàlla yërëm leen xaaral àjjana barke Seydina Ahmed sallallahu alayhi wa sallam waaw kooku mooy Mbaye yaakaar naa ne sama mag bu jigéen moo gaañu fan yii passé yàggu dara sama mag bu jigéen Mbaye ak Mbaye moo bëgg nga génn ma lii maa ngi koy jaar waa Malika yëpp di ko jàll àdduna bi yëpp waaw sama mag Cheikh Diane tam yàlla na ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana maa ngi ñaanal géej yooyu ñëpp jàmm sama papa moo faram yàlla na suuf si koom nit ku baax nit ku gore lool Pambaay bu bàyyi sama toma Pambaay sama turandoo maa leen sant bu baax waa école de moo fam yëpp géej yooyu nag amu seen fay da leen wax nag yéen a doon laaj Pambaay waa géej yooyu yéen a doon laaj Pambaay chaque jour ne Pambaay ñëw dafa géej yooyu dafa manqué ku mel ne Pambaay ñëw na des na si yéen
pour Pape Mbaye am combat pour Pape Mbaye bëre si yéen lay des du fekkee bëre bi kese wala jom bi wala fula ji dañ koy defal ba mu sëkk mais mbooloo bi na gars yi génn gars yi soxlañ ko mën a bëree na Pape Mbaye di bëre bay naaw si kaw soxlañ ko dañoo bëgg ku du isaat bi dama bëgg gars yi génn du isaat ba mu fees dell waaw maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam kooku mooy Pape Mbaye mbokk yi di leen jox di daje rek ba beneen yoon incha allah mbaa yaa ngi noonu mbokku amateur yi kii di la woo saa wu la woowee yóbbu la foo xamante ne nii da ngay gis sa cosaan Gaston Production mbokk yi le 4 février fan lañ jëm arène nationale lan moo fi xew ñaabu ndaw mooy daje kan Zarko ki fi ñëpp baax bu ñaabu ndaw ni mën naa ci dara mbokk yi le 4 février arène nationale Gaston Production Makk Mbengue ñëw taxaw ànd ak Abdoulaye waaye yemul foofu de xanaa yaa ngi fàttaliku 2006 Calaf dellusiwaat na max la Calaf bi ñan la jàppal ma caatu yoof mooy bëri ak kan Njaay Tiin Bawol war a feeñ mbokk yi làmba ñu noonu waaye bul fàtte ni caatu yoof kat ci victoire la jóge waaye Doudou Sané ak kan Njaga Doole lamb jooju lambi doole la képp xel yaay daan booy jaxaaw ak gargëdë dafa wàcc bëri xale yi tolloog ñoom maaseek ñoom boo yaraa kan lay bëree ñu ne gàmmu géy mbokk yi le 4 février arène nationale mbokk yi le 4 février mi ngi noonu nag mbokk yi sponsor yaa ngi nii xam ngeen ni bis bi bisu lamb rek la bis bi bisu culture la le 4 février bu ko kenn fàtte mbokk yi kaay lañu daw gaaw fan lan jëpp arène nationale la ilaha illallah Zarko attention ñaabu ndaw dem na ñoom ñaar fu ñuy mujj ñaabu ndaw la ilaha illallah ñaabu ndaw xale baa ngi attention Diène Kairé Zarko daje nañu ñoom ñaar la ilaha illallah Zarko na ko daan na ko jëli bi leer na